V Universel Vision. V Universel Vision. V Universel Vision. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Universel Vision yi ñu ngi leen nuyu baax a baax saa su ne ni ñu koy defee saa su ne rek ñëwaat nañ tey seen émission après ndogu ni ñu koy defee saa su ne rek ci jotaay bi ak suñu invité tey nag ñu dalal fi soxna Ndeye Astou Ndiaye yor salon coiffure Astou coiffure di ko nuyu baax di ko dalal bu baax a baax tey nag Moustapha dafa daw émission bi xam naa ni ñàkkul ne am empêchement waaye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko bége di leen jaajëfal ci topp bi ngeen topp ak ànd bi ngeen ànd ak ñun yéen waa mbokk internet yëpp rek ñu ngi leen di béggee di leen dokkeel baax ci koor gi Nguñu tey rek lañ fi àndal ci émission bi Nguñu ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. ñu ngi lay fay ñu ngi lay ziar di la baal ak di nuyu mbokk internet Universel Vision nuyu nañ leen ziar leen di jéggalu nag tey moom xam naa Tafa ñëwul man moom maa xam nga rek maa ñëw. yaa ñëwaat maa dawal maa ñëwaat. mi ngi noonu jërëjëf soxna Nguñu ci nuyu am solo boobu. li ma ko waxee léegi rek soxna Ndeye Astou Ndiaye lañu fi dalal madame Ndiaye mu yor salon coiffure foofu ca Comico salon bi nag mi ngi tudd Ndeye Astou coiffure xam naa après dina si ñëw incha allah soxna Ndeye Astou ñu ngi lay nuyu di la dalal baax ci fii ci plateau après ndogu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi. waaw maa ngi leen di fay di leen nuyu yéen ma bokkal plateau bi di leen wax ne baal leen ma àq ci weeru koor bi. di leen baal àq. ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal. amiin. leen nuyu rek waaw nuyu waa Sénégal. nuyu waa Sénégal mi ngi noonu soxna Ndeye Astou lañu fi dalal xam naa ni keese gi daa bëri waaye nag keese gi dina dañ bu ko defee rek di jaajëfal ñëpp rek suñuy sponsors yi ñu àndal saa su ne ci émission bi tey nag xam naa bu ko defee da ngeen di jégal rek ci naafile bi ak heure julli yi ndax Moustapha am na daan joxe te tey xam nga moom kilifa la te daa nekk ci lu ko neex bu ko defee rek mi ngi noonu di jaajëfal suñuy sponsors ku ci mel ne Toro de Tagali suñu traiteur mag boobu di ko jaajëfal bu baax a baax ci ànd mi ànd ñun saa su ne waaye tamit waa multi service sopp da baax di ànd ñun saa su ne tamit ci émission yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax suñu yaay Xadi lay ci si yu neex yi moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ànd mi ànd ak ñun ci émission yëpp soxna Njéeme borom buraake góor moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mi ngi noonu tey nag li ma wax léegi rek ñu daal fi soxna Ndeye Astou war a waxtaanee lu jëm ci wàllu coiffure nag ku ko wax bàyyiwul bopp bàyyiwul kanam bàyyiwul yaakaar naa ba ci ay ongul ak yëpp ni ko ak Nguñu noonu la waaw bu ko defee rek dañuy bàyyi Nguñu rek mu dugg ak soxna Ndeye Astou xam naa ci koor gi lay njëkkee Ndeye Astou nu muy dundee koor gi ak kër gi ak Nguñu. waaw may ni soxna Ndeye Astou ñëwaat ci yow di la laaj koor gi noo ko dundee ak liggéey bi ak foyer noo koy gérer daal. ci liggéey salon bi ak taaj war a taaj ndogu yooyu noonu bëgg nañ xam nan nga koy dundee sa biir kër. comme jeex ci biir kër. dëgg la merci waay jërëjëf ci tontu ci question bi Ndeye Astou nag ni muy dundee koor gi moom c'est simple. parce que mi ngi toppatoo borom këram mi ngi def lépp loo xamante ne nii moom la jéeg di def si biir këram te it du ko yàqal dara ci liggéeyam. dëgg yàlla ndaw la rek boo xamante ni day teel a xëy di guddee wàcc. waaw gérer foyer comme ni ñu koy waxee bañ rek borom kër gi mer. nga yor salon coiffure weeru koor ku ne xam na ni temps amul waaye tamit nga bàyyi sa kër di dem liggéey waaye tamit weeru koor nga war a bégal waa kër gi war a toppatoo sa njaboot est-ce que lu am empêchement. non non du ma yàqal. yàqul dara. non non yàqalu ma dara sama liggéey ndax comme ni ma la ko waxee sànq rek. bu ma teelee comme ça bu ma teelee xëy nii dinaa def le maximum egg kër ga balaa ndogu di jot moom na préparé wu. monsieur balaa moo ñëw. bëccëg weeru koor Ndeye Astou nu muy dundee ak bëccëg weeru koor gi. comme ni ko ñëpp dundee rek. yaa am gën a xam koor moom dañuy kii rek gëm yàlla te xam ne suñu borom moom. dëgg yàlla lu mu santaane rek. dañ ko war a def. weeru koor ku ne xam na ni repas yi daa wàññeeku da nga daan ndékki mais boo xëyee doo ndékki da nga daan añ boo ngoon boo bëccëgee doo añ ndogu ngay def dépasse bi ndax yokk dafa yokk wala dafa wàññeeku. koor moom man ci sama gis-gis moo gën a bëri fere. koor parce que xam nga weeru koor moom
da ngay bëgg dara du manqué. macha allah surtout boo nekkee jigéen boo xamante ne da ngay toppatoo sa borom kër da ngay bëgg bu ñëwee lépp loo xamante ne nii rek war na ko faa fekk mu fekk ko fa. lépp loo xamante ne nii rek soo ko defee. mu bëgg da nga koy def. naka marché bi ak koor gi. marché bi mettiwul de. ko mettiwul de. ñu ngi koy gérer. neex na. neex na waaw. maanaam Ndeye Astou moom bu ndogu jotee lan lay faral di ndogo. damay xool rek li sëñ bi bëgg ma di ko def. sëñ bi bëgg rek nga andi ceebu ndogo moom jaayeen la. daa ma gën a xam. daa bëgg ndawal. daa bëgg ndawal. bu la jóobee di jàppee. Badou moom sëñ bi lu mu commandé moom jóobee ni moom yaa ma gën a xam. doy na waar de. Badou sëñ bi commandé rek loolu ngay ànd ak bu sëñ bi commandé ngay ànd ak moom. waaw moom rek laay topp. moom rek moom laay def. waaw loolu am na solo. à part ndogu xam naa dressé ak yooyu ay ñoom neem ci biir rek yéen ñoom pizza ak yëpp ci biir ah. waaw lépp ci biir dara du manqué. waaw yow njaay nga sedd kon kon jóobee dee la dégg bu ko defee Ndeye Astou weeru koor ku ne xam na ni alxuraan ci lañ ko wàccee nee nañ Ndeye Astou nu mu defal alxuraan ci weeru koor gi mi ngi jàng alxuraan wala tamit. ñun de wax dëgg yàlla jàng nañ nag. waaye nekkuñu ñoo xam koo xamante ne nii maanaam julli daal moom wax dëgg yàlla waxtu julli duñu raw. duñ faat waxtu. dinañ julli waxtu yu juróom te dinañ naafila aussi balaa ñoo tëdd. man saar ngay faral di tari booy julli. bari na mun naa lépp. mun nga lépp. waaw même mun nga may moo ko internet yi lay seetaan benn saar bu gàtt rek boo mën a tari ñu xool. Qul huwallaahu. Qul huwallaahu ahad. Allaahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad. lii de nguñ ñu mënu ko. macha allah yéen a daaw a daaw jàng. mi ngi noonu nga ma de lii de mënu ma ko. jërëjëf soxna Ndeye Astou mi ngi noonu Ndeye soxna Ndeye ak koor gi waaye tamit xam naa ni ba léegi rek nguju ba amee loo ko laaj ci weer koor gi rek nga laaj ko. mu mel ni Ndeye comme daanaka bara xaw naa kii tuuti yaa ngi xaw a dina baax. dina baax. waaw mu mel ni comme tey bu fekkee ni war nga toog war a dem marché ñu ci salon bi am fa liggéey nan ngay def loolu. waaw man moom yàlla dogal na nekkaguma sama kër maa ngi samay kër parents sëyeeguma foofu laa nekk sama borom kër ak samay jabar mag ñoo fa nekk mais teewul lépp lu jigéen di defal jëkkëram maa ngi koy def ndax dinaa xëy teel a wàcc toggal ko petit plat boo xamante ni war na ko mën a rey parce que moom guddi gi rek la fiy nekk ndax xam nga tamit jigéen buy sëy moom moomul yéen nii ndax kenn du la may lépp nga jël lépp ak góor ñi moom am na ci ñoo xamante ne nii amuñu problème am na ci ñoo xamante ne nii moom doo comprendre mais man ki ma nekkal moom wax dëgg yàlla daf maa comprendre macha allah moo tax damay def le maximum pour mën a gérer sama liggéey fat mën a dem kër ga toppatoo nga xamante ne ni moom la war a weere balaa wàcce. te ñu ñëw ci Ndeye Astou noonu lay dundee ak famille ci biir kër gi ak borom këram ak moom. waaw sama famille moom yàlla dafa dogal macha allah ñun moom dañoo bëggante suñu kër boo ñëwee doo xam kii ak kii ñu bokk ñëpp benn lañ. waaw xam naa ni bu ko defee mi ngi noonu xam naa ñaari question moo def ci koor gi rek mooy question yi may faral di laaj gars yi xam nga njaayeen la te xam naa ni jóobeen yaa ngi seetaan ban souvenir nga am ci weeru koor wóoru gàlle xam naa xale jaar nga ci wóoru gàlle boo mën a fàttaliku boo xam te dañu ko mën a may rek ma fekk taari si laaj. wóoru gàlle moom jaar naa ci moom. moom fi nekkoon na mënoon la. aca may ñu si rek ñu xool. parce que xotti bi lay maye rek. wóoru gàlle moom jaar naa ci moom wóoru gàlle moom xam nga dañu fi xale moom. waaw ndax mën nga xëy ne dangaa woor dem ba ay 2 heures 1 heure xiif yaa ngi gën a xam duggaru ko duggaru ko am noo def rek ñëw. boo si mos a fàttaliku boo xam te ni boo toogee da ngay bu koor ñëwee da ngay fàttaliku di reetaan ban la. waaw maa ngi fàttaliku ba ma gën a nekk xale. ma dem boobu suñu kër dañoo amul woon robinet. ñu doon rootee ci camp bi foofu te camp bi. soo demee ay jeeta tubaab ñoo fa nekk ak affaire yooyu noonu dama daan sawar rooti dama daan sawar rooti bu waxee sama mag bi ma ne ko bàyyi ma dem root mu ne ndox am na fi ma ne ko bàyyi ma dem root rek
rien que rek pour dem rek waaw pour dem wuti ci jett tubaab yi yooyu. fekk ndox mi yëngu la waaw mën a lekk fomp waaw daal di ñëw. daal di ñëw toog kon yaa ngi gàttal kaaw ko ni ngi noonu jërëjëf beneen business mooy ban mbégte ngay am bu weeru koor ñëwee nga yaakamti maanaam loo bëgg mu jeex mbégte bi ngay am ci weeru koor ban mbégte la. waaw mbégte bi may am moom mooy toppatoo sama borom kër. ndax ci ngay gën a mën a am temps pour toppatoo ko ndax comme weeru koor moom da ngay teel a wàcc. mën a toppatoo njaboot gi toppatoo borom kër bi ndax moom aussi xam nga day teel a wàcc. comme weeru koor moom ñëpp dañuy bëgg su ndogu jotee mu fekk la sa kër. parce que tamit am na ñoo xamante ne nii duñu bëgg ndogoo àll comme moom. moom lekkee àll bëgg ko bu sañoon heure ndogu bu jotee da koy fekk ci kër gi. te mooñ ci sax waaw mu mooñ ci. macha allah mooñ ci. moo tax man duma bëgg weeru koor bi jeex moom. macha allah am na solo mi ngi noonu li ma ko waxee léegi rek soxna Ndeye Astou lañ fi dalal borom Astou Coiffure bu ko defee rek mi ngi noonu ñu dugg xam naa ni bu ko defee rek ñu bàyyi Ngunju mu dugg moom ci wàllu salon bi Ngunju soxna Ndeye Astou googu man loolu xam naa bi may njëkk a laaj rek mooy Astou Coiffure la ko waral Ngunju waaw. Astou Coiffure damaa nekkoon sama mag yoo xamante ne nii sama doom baay la mën naa wax ni papa sama papa ñu bokk ndey ak baay. ma yeb ko lool nag nga nekkoon ak moom dama koo yeboon waaye daf maa bëgg def ma ci xolam musuma def lu ma metti may dund ak moom lool ma may xale ba tey. ma dem nag ba am sama place ma tudde ko te rëccu mooy li ma ko tuddee dëgg yàlla. ana sa mag jooju. mu ngi fi. mi ngi fi waaw. macha allah ajo Ngunju. tey Astou mbégte boobu nga am ba tax ndax doomu baay ñeneen ku ne doomu baay neexul dangaa gisul ki nga bokkal baay te ni waxu dëgg tey yow nga firndeel ko am amul boobu lu toll ni nit tey dem jàngi ci métier ñëw jël salon ku ne xam na ni salon yi rëy gi mu rëy nga jël ko nga tuddee ko sa mag boo bokkal benn baay kon loolu moom après lan la def ci moom ak ci famille bi. xanaa mbégte rek la ci am ak kontaan ndax man tamit awma dara loo xamante ne nii rek war naa ko mën a fayee damay ñaan yàlla dem ba tudde ko doom ndax sama mag bu baax la dëgg yàlla nekkul dara bàyyi ma ku ma yàgg a jàppale la ma dem ba remarqué ci loolu ma jël sama place tudde ko te maa ngi sama mag bi ma bokkoon ndey ak bàyyi ci kër gi waaye tuddewuma ko kooku tamit moom mi dama koy ñaanal rek yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootam mu ci sama mag la loolu la am na solo mi ngi noonu. am na solo jërëjëf ne tey ku ne xam na ni salon démb ak salon tey dina am na différence lu bari sax. lu bari ndax démb tey tracé la woon rek. maquillage soriwul woon. avancé wul woon. amul woon ay prix teg yooyu noonu greffage yi bi xeer yooyu yëpp amul woon tey démb bi nga jàngi jéegoon salon tey may kër ñëw bëgg naa xam danga dem jàngi jiwaat wala danga continuer. dëgg la parce que métier bi mën naa wax ni man ba ma amee 16 ans laa ci dugg boobu xale laa maa ngi jàng. samay parents bëgguñu woon ma liggéey lépp surtout sama papa bëggu ko woon. dama naan faral di def su ma ko séenee muy ñëw rek damay daw mais ba mu demee ba remarqué xam ne lii laa bëgg mu jàppale ma ci may jóg noonu di daanu ba 2007 ma def formation pare 2010 am sama diplôme. foo defee formation. Ndiayène Coiffure. Ndiayène Coiffure. Ndiayène Coiffure fan la nekk. mi ngi woon fii tali benn braak bi. ba 2010 ma génn yor sama diplôme xam nga boobaak léegi yàgg na. te li xew ci diggante bi bari na. léegi ba ma demee parce que xam nga comme ñun suñu métier bi métier du doy. dangay mujjee dem obligé mën a jàngaat. ndax xam nga rek jàng moom du doy. ba nga génnee 2010 sa diplôme foo jaaraat. ba ma génnee 2010 def naa ci salon yi ay kii sax bari na. kon ba nga amee diplôme 2010
toogaatoo rek yem sa diplôme da ngaa demaat di jàngaat métier. non damaa dem di jàngaat damaa dem def stage. pare dem Dakar Mariste Grand Yoff. Parcelles yëpp dem naa. yëpp dem nga fa defaat stage. ban année nga toog sa ruq commencé liggéey. à 2022. 2022 la aw bi salon. ba bi salon 2022 fa la salon bi nekk. salon bi mi ngi nekkoon ci comico yi biir comico yi laa njëkk a ubbi. après par la suite xam nga rek boo nekkee foo xamante ne ni placé wul. il faut nga obligé mën a xool feneen foo xamante ne nii moo gën a placé ci la gën a mën a mooy gën a mën a attirante pour nit ñi mën laa xam. après ci laa déplacé wu ñu ci comico yi foofu. en face mbedd face bi. en face mbedd face bi mu mel ni 2022 boo bi salon commencé liggéey ndax liggéey bi yaa ngi ci gis sa bopp. ba nga commencé liggéey ba léegi. maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax ñu sant yàlla nag. Ndeye Astou am na élève. waaw am naa élève. mën nañu xam ñaata élève nga yor. am naa ñaari élève. ñaari élève. parce que man tamit man bëgguma élève yu bari. parce que comme ni ma la koy waxee man sama place fréquentation am fa. bëgguma ay affaire fréquentation. ndax man damaa gëm li may def damaa bëgg sama métier. duma ko fooyee. ndax mën naa wax ne moo yàq sama jàng yàq lépp. kon bëgguma dajale foofu ñoo xamante ni dañuy fréquenté gëmuñu te léegi xale léegi yi liggéeyuñu ñiy caaxaan ñu ëpp ñuy liggéey. moo tax damay obligé jël ñaar ñoo xamante ne nii gëm nañ li ñuy def bëgg nañ li ñuy def te xam nañ li ñu bëgg. ma jël leen ñu jàppale ma. da ngay faral déplacé wu di fekk ni ay événement am wala ni ko am wala yow nit ñi fekk si rek sa place. waaw nit ñi dañ may fekk si te aussi nag damay déplacé wu. maanaam ku am xew tey jii bu la woon nga déplacé wu. waaw bu la woon à distance maanaam lu sori fii ak maanaam fii ak Thiès wala fii ak Mbour mu nga déplacé dem fekk fa. waaw mën naa déplacé wu mais sans dépense sëñ bi rek nangu woon. sans dépense sëñ bi mais yaakaar naa xanaa liggéey sëñ bi du ko bañ. moom du bañ. du bañ moom mais xam nga rek loo gis waxtaan la nit day am kilifa. mën nga fi am bis déplacé wu dem. non non mosuma fi am bis. mosuma fi am bis. bis boo xam ne déplacé wu ci sentir ni am nga distance ak monsieur te yaakamte nga pour. delluwaat pour dem ci musée. non non parce que damay def li may déplacé wu lépp du ko fi fekk day tombé moom muy def voyage mu ndaw rek. loolu la bi nga demee di jàngi jiwaat di make-up. bëgg naa xam fan nga ko jàngiwaat. man maa ngi jàngee di ko saar make-up ñi nekk di Maamu Laay Géejawaay maa ngi koy indi passage ku baax ku jàppale ay élèves am da koy ñaanal foofu laa ko jàngee. foofu nga jàngee mu mel ni ba nga defee loolu toogaatoo nga ñëw nekk sa ruq maanaam liggéey bi ak say client nu muy demee. samay client xam nga rek xam nga moom samay client yu ci ëpp moom samay gaañ la bu ñëwee dama leen di tooñ kafre ma rek ba defal leen liñ bëgg parce que tamit liggéey bi tamit accueillir ci la bokk accueillir cliente parce que boo xamul li ñuy accueillir cliente rek mën naa yàq sa liggéey ndax tamit doomu aadama bu jógee ci àll ba ñëw yor xaalisam di fay danga koy jéem a obligé naxtaan ko defal ko lim bëgg ndax yow yaay wut mais doo ñëw rek yaa ma gën a xam defal ko yoo xamante ne wax ak moom ci wax yu ñàkk teggin yooyu noonu parce que loolu tegu la fa yow yaay wut kon danga mën a waxtaan ak cliente bi accueillir ko defal ko ni mu bëgg. waaw bu ko defee rek mi ngi noonu dama waxoon léegi rek soxna Ndeye Astou borom Astou Coiffure lañ fi dalal xam naa bu ko defee rek mu ñu la ñu bàyyi mu wax ñu nga laaj ko ñaata façon liggéey la boole ci coiffure bi ndax yaakaar naa ne du benn du bopp kase ah. comme man yaa ma gën a yéen jigéen yéen a gën a miin. bëri na ay aywa guñu. Astou bëgg nañu xam maquillage kese ngay def wala dangay def make-up. dañuy maquillage make-up. make-up simple wala make-up complet. make-up simple make-up complet yëpp lañ koy def. macha allah dañ koy def waa dañuy létt. greffage. dañuy defal greffage perruque waaw. ñii si pot def yëpp. Ndeye Astou bëgg naa xam
yaa ngi ne Tëdi Marie nga nekk te Tëdi Marie maanaam sedef si bi bëri woon na ay salon de coiffure yoo xamante ni daan nañ fa dajee ban mus nga fa am benn diplôme wala nga gagné fa benn concours. waaw mës naa def benn concours ci talib bees bi mu xaas ma am fa sama diplôme man ak 7 personnes lañu woon waaw moom lañ jëloon ak ay tailleur yi ñoom seen bopp ñun suñu bopp mais benn salon bu nekk day loon ko ak benn tailleur pour mu ñawal miisam. Miss bi jour boobu nga xam lan la soloon ak lan nga ci mèche bi nga créé pour mu sol wala dafa tailleur bi moo def création indi jox Miss bi jour boobu mu sol ko. tailleur bi moom mooy def création jox Miss bi mu sol ñun greffage bi ñuy liggéeyee wala mèche bi ñuy liggéeyee bopp rek moo ñu intéressé ñu coiffeuse waaw. bopp bi est-ce que mën nga si créé loo xamante ni maanaam dañ naan lii est-ce que mèche bi moo ko def wala def ko parce que autant loolu amoon na waaw amoon na parce que. ndax Ndeye Astou jaar na foofu. jaar naa foofu moom jaar naa foofu. ndax yaakaar naa képp ku nekk salon. jaaru foofu. jaar naa foofu. parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def mission boobu. ñoom ñoo indi woon seen mèche. mèche simple lañ indi woon ñu bëggoon ci def signaux haut boobu temps signaux haut moo xewoon. ñu ne miis yi dañ leen di dégager lépp dara du wàcc. dafa yàgg na dafa yàgg boobu temps signaux haut moo xewoon. boobu xale yaa nag damaa yàgg ci milieu bi nag. dama cee yàgg macha allah. léegi tailleur yi moom ñoom ñooy créer seen bopp. loolu moom te si yaam crêpe yi. noir rouge noir. rouge noir leen ñaaloon ay mini body affaire yooyu noonu. nga gagné diplôme boobu. année boobu ban année la woon. boobu ay 2000 la 2011 su ma juumoon. 2011. kon yow 2010 nga am diplôme def concours boobu 2011. waaw 2011. nga gagné ko. ma gagné ko boobu lay defaatoo ko maa jëloon première. boobu lay defaatoo compétition. non boobu ba tey defaatuma ko. da ngaa dégg compétition demoo ci wala yaa toog sa ruq rek. maa toog rek sama ruq. ndax compétition yooyu ngeen di def dafay laaj financement wala sponsor bëgg naa xam nan ngeen di def dem compétition yooyu ndax metti na wala mettiwul. metti na moom metti na mais comme ni ma la koy sànq bu njëkk ñoom buñ lay sponsorisé dañuy ñëw wax la ne la si ñoo lañ bëgg mais ñoom bu ñu ñëwee quelques mèches greffage rek lañ lay jox nga dem. waaw loolu c'est yaa ko defal sa bopp. bu fekkee amoo moyen pour def loolu. est-ce que di nga dem. moo ma jaaxal. ku la daan jàppale. bon damaa amoon ay élèves nag moom amoon na xale yu fa nekkoon mais xam nga rek dañ doon taxale mënuñu woon. mais dañ ma daan jàppale. jaar nga mbappatu mbedd. mbappatu mbedd. waaw léttu mbedd la. waaw jaar naa ci moom boobu xale laa. toog sa buntu kër di léttantu waaw léttantu. waaw léttantu yooyu noonu. dama naan léttantu ñëw tabaski korité. nga encaissé war laa rang nga war a encaissé yooyu noonu. non man comme li ma la ko waxee ba ma amee 16 ans may léttantu mais taxul ma woon ma mën loolu. mais dama daan léttantu rek ñii ay xale mais daaw ma ci gagné dara parce que boobu xale laa te xeeboon nañ. waaw. mi ngi noonu xam naa ni métier bi. yomb na yombul waaye métier bi maanaam ki bëgg mu yàgg ci moom mu yor métier bi lan mooy yor métier bi. métier bi xanaa gëm sa bopp xam yow yaay kan. bëgg li ngay def xam fi nga jëm. loolu kese la ndax nit ki soo bàyyee dara ngir dara. da nga ciy jéem a góorgóorlu nit da ngay am ambition. ni lii laa bëgg ñu xam ne yow lii nga bëgg. nga dem ci ba jeex. waaye kenn du def lii laa bëgg tey ma def nii yow bëggoo dara. bëggoo dara de. sànq sa biir wax maa ngi dégg nga ni daa am ñoom te dañuy caaxaan liggéey taxul leen a jóg. métier bi maanaam lan moo koy defar ba nga xam ne yow mi nekk si métier bi keneen du la ko yàqal. waaw comme ni ma la ko waxee rek gëm sa bopp rek.
xam yow yaay kan parce que caaxaankat yi dañoo bari ndax des fois nga jël élève boo xamante ne nii caaxaan moo ko tax a jóg xale yoo xam ne dañuy nekk ci seetu yi jàmp seen kanam yi loolu moo leen tax a jóg dañuy gis cliente boo xamante ni seen patron mi ngi tiim cliente di létt ñu war a ñëw xool wala ñëw joxe mèche wala dara duñ ko def foo leen fekk ñu seen téléphone di si napp téléphone dafa am heure bu liggéey taxawee lépp loo jàppoon bàyyi ko nga jublu sa liggéey boo paree nga jël sa téléphone li may wax samay élèves nee naa leen bu liggéey jotee da ngay liggéey man soo ma fekkee may liggéey beneen nit laay doon du ma dégg du ma gis tant que pare mu ma li may def su ma paree nag cadre waxtaan bi jotee mu ñu waxtaan moom amul problème day su mag rek xale lay defar wala mag rek lay defar mag ak xale yëpp la ñuy defar lépp xale mag lépp nga defar salon complet la ba nga 2022 nga ni nga nekk sa salon yaakaar naa 2022 léegi 3 ans la mës nga am élève boo xam ne jàngal ko ba ber ko jox ko diplôme non non man moom yàlla dogal na amaguma ko parce que élèves yi may am yëpp ñu ci bëri dañuy commencé yàgg ak man lool arrêté man nañu am jëkkër waaw mi ngi noonu xam naa bu ko defee rek question yi mujj rek mooy ban jafe-jafe nga mës a dund ci sa liggéey bi ba xam te ni metti na lool ba xam ne boo toogee ko fàttaleeg dangay metti jafe-jafe yi ñoo mës a dund man de yaakaar naa mosuma cee dund dara moo metti moo coo am benn jafe-jafe parce que métier bi mu dama koo bëgg dara mosuma naqari sama métier bi ban bànneex nga ci am boo xam te ni maanaam métier bi chaque jour rek dangay am courage du nekk ci métier bi ban bànneex waaw bànneex boo xamante ne boo xëyee rek mën a dem ubbi sa place gérer sa bopp client ñëw loolu dafa maa yàgg a neex dama yàgg bëgg place suñu waa kër dañu ma daan tooñ naa man day yow boo amul woon salon da ngay dof ma leen waaw dama koo bëgg moom macha allah mi ngi noonu soxna Ndeye Astou Ndiaye lañ fi dara na madame Ndiaye maa ni Ndiaye gi sama na sàpp bu ko defee rek mbënju mi ngi noonu rek xam naa ñu bàyyi la nga bu dee am nga question boo koy laaj rek après ñu jeexal dugg ci actualité bi Ndeye Astou bu liggéeyee ak ay élèves am ba nga xamante ni événement la comme tey ñu ne ñu ngi ci waaw day qualité jot na fanaa naa liggéey ba set fanaa naa liggéey ba set mooy élèves yi war a ñibbi seen kër après Ndeye Astou man ngay def ak élèves am yooyu waaw ñun ndax dañ leen bokkal wala déet parce que jaar naa ci métier bi waaw am na yu bëri yoo xamante ni comprendre naa ko ci métier bi nga ko waaw si yéen patron yi waaw man moom yàlla dafa dogal moom alal boolewuma ak kenn ndax nit ki moom bu lay jàppale yooyu danga koy jàppale man gëmuma doomu aadama lu mu ndaw ñëw jàppale la pare faxasu nga ne ko merci doonte xale la doonte mënagul dalay jàppale même bu dee benn per bu ndaw rek nasal na ko xale kon yoon la soo leen liggéeyee ba yàlla jàppale leen nga yëkkati dara jox ko man musuma am problème loolu ak élève musul am damay liggéey ba pare su ma paree yëkkati jox leen fay sama location génne yi ma war a génnee man duma dese dara yaral na ma ko parce que bëgguma lekk ak dafa sew mi ngi noonu jërëjëf xam naa ni yaa ngi ko wax léegi nguñu ni ko nguñu waxee rek ku bëgg a ñëw sa salon ban adresse nga koy jox ak ku bëgg a jàng ñëw ci Ndeye Astou Ndiaye sa jàngal ko métier bi nu muy def waaw loolu yomb na parce que ñun ñoo ngi ci garage clando yi mbedd Fass garage clando yi en face kii bi kenkaayeri kii bi foofu lañ nekkee mais nañu fi ñu nekkee dafa xaw a wuute nag mais boo ñëwee ba garage clando yi boo ñu woowee ñu del si la numéro téléphone bi numéro téléphone bi 77 869 55 85 Ndeye Astou bu bëggee ku ko jàngal métier bi nu muy def pour ñëw ci Ndeye Astou day fay wala
day ñëw rek gis ak Ndeye Astou waxtaan ak moom wala. bëggoon tey mën nga jàngal. waaw lépp waxtaan la rek. parce que des fois nga gis koo xamante ne nii doole yamul. des fois nga gis koo xamante day ñëw bëgg métier bi. mais du gis koo xamante ne ni mën na koo appuyer mu dem. comme ku mel ni parent am wala magam. parfois nga gis ñoo xamante ne nii mën nañ leen a jàppale ñu ñëw liggéey mais man yoruma formation sama salon laa yore mais nag boo bëggee liggéey nga ñëw ñu jàppalante ma war la li nga xamante ne moom la ma yàlla ma jox li ma yàlla mën loo ma war la ko partage ko ak yow. jërëjëf mi ngi noonu soxna Ndeye Astou lañ fi daloon soxna Ndeye Astou Ndiaye borom Astou Coiffure mi ngi noonu dégg ngeen li mu wax ci Astou Coiffure ne na ma magam la ko tuddee bu ko defee mu ngi foofu ca Comico Mbedd Fass ku bëgg a jokkoo moom rek nga dem seeti ci ko numéro téléphone mi ngi 869 55 85 77 869 55 85 xam naa événement yi ñëw Korité gi du ñàkk ngeen soxla ko dem leen seeti ji ko mu defal leen rafet ci Korité gi incha allah yéen jigéen ñi bu ko defee rek mi ngi noonu xam naa ni question bi des rek mooy débat ouvert ñu waxtaanee moom ci actualité bi xool ba xam Ndeye Astou moom mi ngi dund fi réew mi toll ba xam mi ngi dund actualité wala Ndeye Astou fi réew mi toll yaa ngi dund yaa ngi suivre actualité bi n'est-ce pas wala. waaw parce que ñun moom. dëgg yàlla salon ba mu am na télé. waaye man moom journal yi ma koy seetaan sama place bari. kon daal doo suivre actualité yow. man de ay ñàkk xorom laay seetaan ay théâtre rek ngeen xam suñu waa kër ne da ngaa bëgg théâtre. président Sénégal xam nga kan la. ah daa kay. kan la. Diomaye. premier ministre. Sonko. premier ministre Sonko yaa ngi suivre actualité. waaw maa ngi koy suivre. rek daa mel ni des na de. des dafa mel dafa concentré wu ci xaalis bi. waaw loolu de am na moom. daa mel ni politique kay. politique de. bu politique en tant que premier ministre. ñu ko laajee di nga ko wax rek. ndeysaan mi ngi noonu Ousmane Sonko nee na mooy premier ministre noonu la Ndeye Astou réew mi fi mu toll réew bi ni muy doxee nii neex na la wala. dëgg yàlla réew mi moom gisagul ci suñu bopp moom. xëy na dina neex nag ci kanam waaye instant bii moom. commencé gul de xeeñagul neex daal. ba li nga wax waaye dina neex parce que xam nga rek ñoom ñu dañuy doog a débuté moo tax. waaw nee nañu woon ay xale. ci réew mi dara moo tax. waaw loolu la nee nañu woon ay xale lañ jox réew mi te xale yi jox réew mi nee nañ jubanti loolu lañu wax te boobu ba léegi yaakaar naa am nañ fi at wala lu ko ëpp yow changement am na ci réew mi wala amul ci réew mi. tuuti rek. ban parce côté que ñoom dañuy defar pareeguñu xëy na buñ paree dina neex. ban côté nga gis changement ci réew mi. du xaalis bi moom fa mu nekkoon fa nekk dugg fa. réew mi daa gën a ba léegi dugg wala ko fa mu nekkoon ba léegi dugg fa. waaw changement bi nga wax kay daaw mu dëgër kay. xam man damaa laaj ngeen ma tuuti man moo tax ma bëgg xam changement bi am ci réew mi kay laa bëgg xam ban changement la après ñu doog avancé. changement bi waaw bi nga gis ci réew mi yow. xanaa jàmm ji. jàmm ji rek moom ëmb na lépp. ndax ñun moom jàmm moom buñ ko amee. moo ñu gën a sax ay affaire de xaalis affaire yi. dëgg yàlla ñun dañu am jàmm suñu réew mi moom na am jàmm rek. jàmm ci la lépp xaj. daal mi ngi fi football. football Sénégal bi football de moom dina am seetaan. Sénégal kese. yow daal ci sa réew rek. Sénégal rek la koy mën. ñaata joueur Sénégal nga ñu mën a dimbal. xanaa Sadio Mané ak ñeneen ñu ci toog. day xool ku koy dimbali. kan mooy entraîneur Sénégal fi mu toll nii. entraîneur bu bees. waaw xaw ma ko moom. dëgg yàlla moom tudd de. Pape Thiaw. Pape Thiaw la tudd. yaa ma ko wax. Barça ak Real Aliou Cissé da laa xam. Barça ak Real Barça ak Real kuy sa équipe. Real yaa ngi suivre Real. Real moom bëgg naa ko. su ma amee temps. waaye moomu temps du ma faale Real moom damay. moo tax mu bëgg Real. waaw monsieur moom day suivre. day suivre monsieur Real mooy équipe. waaw parfois bu jàppee football nii ma toog ni par hasard ma toogee ci wetam mën a xool. daa si mi ngi suivre làmb. waaw. am nga mbër. Balla Gaye. Balla Gaye de mooy sa mbër. waaw man Géejawaay laa juddoo moo tax. waa Géejawaay. macha allah mi ngi noonu mi ngi noonu am na solo Ndeye Astou tey réew mi bu amoon loo fi changé bu la ko joxoon ne la amoon loo changé réew mi lan lay doon. réew mi fii li mu fiy changé.
doy na waar suñu Sénégal gii gisuma luñ fi changé. amul dara loo gis ni tey boo jege wàññi dund gi yeeg yooyu noonu. dund gi. waaw sew sewaan yooyu dund gi seer na nag. marché bi metti metti na moom dëgg yàlla lépp lañ yokkaat ba ñuy doog a dugg moom wàññi woon nañ da waaye instant bii moom yëgaat na. mi ngi noonu yaa ngi suivre actualité maanaam réew mi yaa ngi dugg ci wàllu internet TikTok yaa ngi koy suivre. waaw man noonu damay seetaan TikTok. TikTok moom moo koy seetaan wala YouTube lu ci ëpp sama wàllum liggéey. ci lay xool ay maquillage létt yooyu moom ma intéressé. TikTok loolu rek moo la ci intéressé. waaw yooyu rek moom ma ci intéressé. maanaam intéressé li leen ñu xawal léegi TikTok bi live saaga wala live def. wala moo ko seetaan. ñi nga xamante ne ñoo ci nekk sax di def naka su dul noonu ay ñoom ci nekk Pikine nu mu tudd Maam Ndiaye savon yooyu du ma leen déglu sax xaw ma sax seen jot dëgg yàlla maa ngi sama métier rek. yaa ngi sa métier rek. maa ngi sama métier waaw. boo amul looy sànni message booy wax ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi ban message la. xanaa ñu gëm seen bopp rek xam ni ñu bëgg. te Sénégal moom benn bopp la kenn mënu koo xam ñaar lu ñaaw xaju fi na rafet rek. mi ngi noonu jërëjëf soxna Ndeye Astou moom lañu fi dawaloon tey seen émission après ndogu ñu doon waxtaan lu ñu ci wàllu coiffure mi ngi noonu rek ni ma ko waxee léegi rek saa su ne ni ma koy waxee nee naa leen ku nekk dina fi jaar émission après ndogu ndax dañ kaa ubbi rek pour jàmbaar Sénégal yëpp pour tamit ñi nga xam ne ñi ngi daan seen doole amuñu fu ñu waxee ñu war leen Universel Vision waxtaan ak ñoom ci seen liggéey ak fi réew mi toll ndax yaakaar naa ne kuy liggéey ku nekk war na laa jàppale surtout ma état bi war nañoo gëstu ñuy daan seen doole ndax ñooñu rek lañu war a jàppale. ñuy jàppale ñi nga xam ne jaruñu dara réew mi yaakaar naa ni jàppale daankat doole yi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw dañu war a gëstu jàppale leen bu ko defee rek sonn ñu mi ngi noonu. waaw moom lañ ñu. soxna Ndeye Astou lañ fi dalaloon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak moom. di la wax ne jërëjëf. émission bi dëgg yàlla neex na. kii woon nga nag mais après. ñëw na après ñëw nga. di wax ne comme veille Korité bientôt Korité ñëw. incha allah di wax ne sama mbokku jigéen ñi ñu ñëw jaar salon ba. kon moom dinaa ñëw. dinaa la xaar nga defar moom bu baax sama gi defar daa xaw froissé. dinaa la xaar. nga ñëw nga xaw ma laalaat yàqaat sama. waaw dinaa la xaar incha allah. di wax sama mbokku jigéen ñi ñëw leen ñu àndandoo. dem ci salon Ndeye Astou. jàppale ko ndax jàmbaaru fàkk tëdd la. wax dëgg yàlla ndax àdduna moom nii dong la. métier bi tamit nii dong la. xëcc bu jikko rek dina fàkk baa mu nga jariñu ci. kon tey dañoo toll ci situation macha allah pour ñu jariñu. kon nag jariñu boobu ñu ngi ciy woo Sénégalais yëpp. di ci woowaa Universel Vision. boo amee programme ak yooyu noonu rek ñun ñoo ngi fi ñëpp lañ fi nekkal. ñu ci salon yi ñu ngi fi fu ne la ñuy dugg. macha allah mi ngi noonu jërëjëf soxna Ndeye Astou émission bi li ñu mel ci waxtu jeex na bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi ñu doon seetaan ak ñan nga war a sant ñi nga war a gërëm yëpp nga jaayal la ko rek bu ko defee nga tàggatoo. waaw maa ngi gërëm tout d'abord yéen ñi ma bokkal émission bi. ndax franchement ba nga ñëwee ba léegi dalal ngeen ma te it macha allah neex ngeen a bokkal palaat di gërëm ñëpp nag di gërëm sama borom kër. cooli moom la dëgg yàlla parce que ma toogee fii di wax du ma fi jóge ndax moo ma jàppale ku ma bëgg ku ma comprendre ku xam man may kan jox ma sama cër na ba mu doy ku ñàkk problème ku bëgg doomu aadama ñi ma njaboot kon dama koy ñaanal yi ko bàyyi fu mu bëgg egg yàlla na ko suñu borom eggale yàlla bil ko buntu wërsëg njaboot gi màgg ba di ko yóbbu màgg ak Serigne Saliou di gërëm sama yaay sama papa samay jabaru mag yi ma nekkal kër ga macha allah ñi nga xamante ne ñoo ma may jàmm may ma salaam ba may ñëw nii rek néeg bu ma dugg macha allah ñu naan day sañ-sañ affaire yooyu te loolu bu leen neexoon du leen ci fekk maa ngi leen di gërëm ñoom ñu toog di muñal sama càmmiñ samay càmmiñ nag ñi nga xamante ne nii dañuy jóg ak a daanu amuñu dara ñu toog di muñ ma leen di ñaanal
seen njaboot dund ba seen njaboot di leen yóbbu mag. mi ngi noonu jërëjëf Nguñu ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ak mbokk internet yi. waaw mu mel ni mbokk internet Universel Vision tey fii la ñu ñëwoon ñëw ci beneen facette bu bees ñëwaat ci beneen émission bu bees tax dalaloon fi soxna Ndeye Astou kon ñu ngi leen jox ba beneen émission waat incha allah. ba beneen ci beneen bu beesaat incha allah. ak beneen invité ah beneen invité waat. mi ngi noonu jërëjëf te émission après ndog la woon ñu dalaloon fi soxna Ndeye Astou mu yor Soxna Coiffure Astou Coiffure ah foofu ca mbedd Fass yëmbal comico bu ko defee rek numéro téléphone am mooy joxewoon léegi rek 77 869 55 85 ngeen dem seeti ko ni ko Nguñu waxee ci événement yi di ñëw incha allahu taala ak wala boo amee xew rek lépp rek boo ko soxlaa nee na dina déplacé wu ngeen woo ko ci rek mi ngi noonu ngeen jokkoo moom liggéey ak moom réew mi jàppalante la di jaajëfal ñëpp ah ñu doon seetaan tey nag xam naa ni damay nuyu suñu waa kër rek sama waa kër papa foofu ca Tëngéej muy suñu waa kër sama papa Baye Cheikh Badiane di ko nuyu baax a baax ak sama tante Adama Ndiaye Mara Badiane soxna Fatou Badiane ak ñëpp rek sama turandoo yaay bu fa nekk soxna Khady mu ndaw di leen nuyu baax a baax fàccooy waa kër gi yëpp rek bàyyiwuñ kenn di leen wax ne nam nañ leen loolu xam naa incha allah rek dinañ fa ñëwaat fan yi bu ko di jaajëfal ñëpp rek suñu sponsor yi li ma waxoon loolu toorala tagal di ko jaajëfal bu baax a baax traiteur mag boobu nga xam ne waaw nga xam ne lu mu traité wul rek baaxul boo amee événement moo tee réew mi amee événement rek incha allahu taala ñëwal ngeen yaa ma gën a xam nga mu defaral la lu baax a baax bu ko defee rek di jaajëfal ñëpp rek suñu yaay xadilay ci yu neex yi moom tamit waaw sa wujj bi bu ko defee rek mu ngi noonu yu neex yooyu nee naa ku ci bëgg tamit woo ko rek ci numéro téléphone nga commande ci jus yëpp am na façon yëpp nga commande ci seerul te yow mën a neex na ni ma koy waxee saa su ne rek di jaajëfal tamit waa multi service sopp da baax a baax ci ànd bu ñu ànd ak ñun ci émission yi xam naa incha allah taala sonde asu xam naa dina ñëw bokk ci émission bokk ci kii sponsor yi bu ko defee rek mi ngi noonu waa sopp da baax multi service di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne tamit di leen invité tamit suba suñu ndogu li incha allah taala président Lamine Niang woon na ñëpp ci foofu këram incha allah buun teen ba ci ndogulu am solo loolu muy waa Koskas Fass Mbao et environ incha allah kër président Lamine Niang foofu suba incha allah taala ñu def ndogu bu am solo ba pare doog a réunion yaa ma gën a xam ak li yëpp li ci aju Lamine xaar ñi ngi ñëw incha allah ñun waa Universel Vision di leen jox dëgg daje ba suba ak jàmm incha allah ci beneen invité. V Universel Vision. V Universel Vision. V Universel Vision.